asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax yéen ñi safoo suñu chaîne bi di chaîne Tektal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di wax ne ngeen gën a abonné ci chaîne bi di partager vidéo yi bu baax a baax bu fekkee tamit liñ leen di jox mu ngi leen di neex tamit ngeen di bës bi am na ci solo lool. tey nag incha allahu rabbi dañoo fas yéene indil leen benn secret boo xamante ni dafay dox ci wàllu kaso. waaw képp koo xamante nii rek suñ borom def na nga bañ dugg kaso jëfandikool secret bi waaw képp ku ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi kaso moom da nga koy dégg rek waaye doo ci dugg mukk suñ borom du la xiir mukk nga def ci loo xamante ni da lay yóbbu kaso. parce que gis nañ jamono ji wax dëgg yàlla mbir yi doy na waar lool waaw moo tax nañ indi leen secret bi nga xamante ni incha allah képp ku ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla doo dugg kaso. ana nooy def gannaaw bi nga ubbee def fatiha ba pare da ngay bind jibril alayhi salaam moom ngay bind téeméeri yoon ci këyit. boo ko bindee téeméeri yoon ba pare nga tëj julli ci yonent bi moo xam julli boo mën a julli rek muy salaatul fatihi muy salaatu ala nabi boo mën rek nga tëjee ko boo paree na nga wut xobi xoos ngay wut boo amee xobu xoos moom nga koy xoojee mbind boobu saafara bi nga boole ko ak moom boo defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan yi tegle incha allah yu toflantoo. képp koo xamante ni def na secret bi ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi kaso moom doo ci dugg ba mukk. waaw même nit koo xamante ni dafa am jafe-jafe côté boobu sax nga defal ko mu sangoo ko ci kàttanu yàlla heure bu demee dañ koy bàyyi duñ ko mën a tëj mukk mu nekk nag lu am solo lool ñu bëggoon koo partager.